yini ko namon diko laté nak dafa lèr sarcel na fess xol sa téléphone té connecté ci abonnel Sénégal Desti TV ñew na Sénégal moy sunu télé nel bay as lo waxati télé yaagi ci bir télé yi bay as lo waxati Desti TV tas na Sénégal li bay as lo waxati Desti TV yëngal réew mi wa Desti TV moy télé bi nga xamanteni ci nak moy yëngal réew mi télé bi nga xamanteni ci moy sunu télé bay leen ko xel ciosan la indi koku moy Desti TV Jogle